وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg te wéer ci njiital Serigne El Hadji Modou Ka xalifa njabootuk Serigne Moussa Ka ci kilifteefu Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadul Kabir Ka Serigne Abdoul Ahad Ka Wérékaan moo leen di yëgal ak woo ak a fàttali màggaluk Serigne Moussa Ka xaadimul xaddim Wérékaanu Bamba bokkoon ci cheikh yi daan liggéeyal Cheikhul Xaddim fare woon ci xam-xam daan yeete ak a jàngale daan ko jaarale ci bind ak taalif daan bind ci làkk wolof ak arab liggéeyal Serigne Touba ak yoonu murit yee taalibe ci yu bëri màggal gi ñooy ko jàpp vendredi dëppoo le 23 mai 2025 ñu koy amalee ci Touba Ndiliki di dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci diggu tabaski di kawoon li Zilqaada di bisub trondoo wa Seydina Moussa di bis bi nga xam ne ci la daan dihaale ak boromam Serigne Moussa Ka daan ko màggal ci ak dundam màggal gi Serigne Abdoul Ahad Ka Wérékaan di ci woo mboolem jullit yi rawatina taalibe yi di ci sàkku ay ñaan ci alquranul karim ay salatu ala nabi ñu jagleel ko Serigne Moussa Ka mooy ko yëgal mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi dalee ko ci Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké ba ci Serigne Mouhamadul Moutada ak mbooleem njabootu jigéen gi dalee ko ci soxna Fadja ba ci soxna Maymunatu Mbacké Suxra di ci woo soxna Astu Mbacké ak Serigne Abdoul Bali Mbacké di ko yëgal mboolem njabootuk soxna Maymunatu Mbacké Kubra ak mboolem njabootuk soxna Mbenn Gaabu di ko yëgal mboolem njabootuk Mamara Mbacké gi di ko yëgal njabootuk Mamor Anta Sali dalee ko ci Serigne Mamor Diarra Mbacké ba ci Serigne Massamba Mbacké di ko yëgal Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Bara Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Ahmadoul Makhtar Mbacké xalifa Daaru Khoudoss Serigne Cheikh Aliou Mbacké di ci woo Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak mboolem waa Daaru Khoudoss gépp di ko yëgal Serigne Aboul Baraka Mbacké xalifa njabootuk waa kër Serigne Fallou di ko yëgal Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Serigne Abdoul Fatah Mbacké moom Serigne Fallou Baye Cheikh Awa Balla Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak mboolem askanu Cekkeen di ko yëgal Serigne Abdoul Karim Mbacké Makarimal Akhlaq Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Serigne Mouhtada Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal di ko yëgal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou di ko yëgal Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Sohaibou ak Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Sohaibou di ko yëgal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr Serigne Fallou Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Ibrahima Mbacké Serigne Modou Abib Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Abdoulahi Mbacké borom tër bi di ko yëgal Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Akram ak mboolem njabootuk Serigne Afia gi di ko yëgal mboolem njabootuk Mame Cheikh Anta Mbacké borom Gaawaan di ko yëgal Serigne Cheikh Anta Mbacké moom Serigne Modou Rokhaya di ko yëgal Serigne Amdi Khadi Fall xalifa waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall di ko yëgal Serigne Cheikh Fall Mbawor Serigne Moustapha Mbar Serigne Mor Talla Fall di ko yëgal waa kër Serigne Mor Dem Njaareem waa kër Serigne Mor Bay Cissé Njaareem di ko yëgal njabootuk Serigne Afia Bousso ak njabootuk Serigne Mbacké Bousso ak waa Bousso bi di ko yëgal waa kër Baye Serigne Diatara ak mboolem njabootuk Serigne Mor Asta Diatara di ko yëgal njabootuk Mame Thierno Birahim Mbacké ak mboolem waa Daarul Muxti di ko yëgal waa kër Serigne Mandoumbe ak waa kër Serigne Ndam Abdourahmane Lo di ko yëgal mboolem njabootuk cheikh yi ak waa kër Serigne Mor Xarisi ak waa kër Serigne Malick Bassine Sy di ko yëgal Serigne Souleymane Sow ak mboolem njabootuk Serigne Ali Sow ak waa Daaru Sow gépp di ko yëgal mboolem Serigne yu daara yi ak jàngkatu alxuraanul karim yi di ci woo mboolem jàngkatu xasida yi ak jàngkatu wolofal yi ak mboolem waxtaankat yi rawatina ñi tegtaloo ci mbindum Serigne Moussa Ka di ko yëgal le président de la République du Sénégal ak mboolem parti politique yi di ko yëgal le maire de Touba Abdoul Ahad Ka di ko yëgal mboolem daayira yi rawatina ñi aajowu ci kër Serigne Moussa Ka nekk ci biir Touba ci biir réew mi ak ca bitim réew di leen soññ bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy am ci màggal gi di ci woo mbooleem waa Ngaabu waa Saate ak mbooleem xur wi programme bi nii la ñu ko tëralee bu ñu xëyee daañu yendoo njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ay ziar ginnaaw bu ñu jullee tisbaar daañu amal ay bernde yu yaatu ginnaaw tàkkusaan jëm timis daañu fa amal jotaay bu am solo di jotaayu taalif ak wolofal ngir delloo njukkal Serigne Moussa Ka ak dundal làkk wolof soññaat ci ndaw ñi ginnaaw bu ñu jullee timis daañu fa amal conférence bu mag ñu tànn ci thème bu am solo muy bëgg Serigne Touba ay njariñam ak jeexitam Serigne Bassirou Touré mooy amal waxtaan wi ci teewaayu mboolem kilifa yi Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadul Kabir Ka mooy tëj jataay bi guddi gi dañu fa amal njàngum xasida njàngum wolofal di ci ànd ak mboolem jàngkat yi ak daayira sopp Serigne Moussa Ka ci njiital Serigne Jambe Sow ñooy fanaane njàng mi bés baa ngoog di màggaluk Serigne Moussa Ka xaadimul xadim Wérékaanu Bamba ñu jàpp ko vendredi dëppoo le 23 mai 2025 ñu koy amalee ci Touba Ndiliki Serigne Abdoul Ahad Ka Wérékaan di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu